asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daari na ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk mi yaa ngi may laaj ma waxal la lenn ci màndargay ngelaw yi ngay faral di dégg mooy jàpp nit wala mooy metti aw yaramam. Ngelaw nag na nga xam ne ñaara koy def, benn muy jinne. bu ma waxee jinne nag rab dugg na ci ndax rab jinne la wala shayatin al jinn mooy jinne shaytaani moom it bu ma ko waxee mooy waa kër iblis moom it ba tey jinne la. keneen ki koy def it moom la ñuy tuddee nitu guddi nag nga gën koo xame ci dëmm, kooku nit njaay lay doon waaye nag day am lum àndal. loolu nag defoon naa ci émission ba leeral ci lu bare. bu dee jinne nag xam nga ne jinne bari na lu ñuy soppiku lool, day soppiku ngelaw, waaye nag na nga xam ne du jinne yëpp ay soppiku ngelaw. ndax am na ci jinne yoo xam ne dañuy soppiku xaj, ñuy muus, ñuy mbaam, ba ci nit sax ila axiri. am na ci ñoo xam ne ngelaw li leen dugg ngelawal jinne la. benn dañuy dox digg njolloor, lu mel ni call meer romb leen, ñu jële fa ngelawal jinne. am na ci ñoo xam ne dañuy toog ci ron garab goo xam ne raba fa dëkk wala jinne fa dëkk, bu ko defee ñu jàppanteeg ay nelaw, mën na ñooy génn sax ñu gis ngelaw dugg leen. loolu jinne daf koy def. am na ci ñoo xam ne dañuy saw ci am sën moom mooy mbalit, dépositoire mbalit. moo tax mag ñi daan tere ko saw ci mbalit ak ci yenn barab yu bare bari, ndax lu ne mën la fa fekk. bu fekkee jinne dafa dëkk nga saw këram, bu boobaa mën na laa def ngelawal jinne. bu dee ci wàllu dëmm nag, mën nga gis jëmmu sa néeg wala feneen ci digg àll wala feneen foo dem. ñaare bu fekkee dëmm la nag, kanam gi moom dafa la koy nëbb, du nangu nga gis ko ndax day bañ nga xàmmee ko. su ko defee buy dem mu def ngelaw, soppi ko ngelaw, riisu la wala yu mel noonu, daal di lay sol ngelaw. ba tey it mën ngaa jàkkaarloog nit njaay koo xam ne xam na dara, moom it mu sol la ngelaw, waaye bu la koy def da nga yëg ne am na lu la dugg. loolu nag benn mën naa laa def ngelaw yàq sa ëmb bu fekkee da ngaa nekk jigéen ji ëmb, mën na laa def ngelaw it sol la ngelaw loo xam ne dootoo wér, ngay gént di tiit ak yu mel noonu, fekk boobu ngelawal dëmm moo la dugg. ak yeneen anam yu bare bari yoo xam ne sax moom dëmm ci boppam da koy def, ndax dañoo bari ay ngànnaay. ñoom am na ci ay fiir, dañuy fiir. am na ci ñoo xam ne dañuy fiir, comme ni nga xamee fiir piège yu ñuy lal, nga xam ne boo ko jógee rek sa tànk di metti, nga jële fa tànk yu metti, nga xam ne dootu wér. am na ci ñoo xam ne ngelaw lañ lay sol, sa yaram wi du metti, ngay tiit foo toll di waxtu. am na ci ñoo xam ne lu mel ni buñ la dee létt tamit, te nga xam ne ñoom la, bu boobaa mën na la indil li ñu tudde mbolde, lu mel ni dóor lay doon ci ñoom. am na ci ñoo xam ne dañuy kaf ba xët la, daal di lay def lañ la bëgg a def. yooyu yëpp day am, nang ci bàyyi sa xel bu baax. ngelaw nag na nga xam ne bu dee ngelawal jinne wala ngelawal dëmm moom du mbirum médecine traditionnelle. amul benn appareil médecine traditionnelle bu ko mën a génne, bu ko mën a gis. moo tax ñoom ci seen jëmm bopp mënuñ koo faj, du seen wàll. màndarga yi nag bokk na ci koo xam ne ngelawal jinne wala ngelawal seytaane. bu dee ngelawal jinne nag ñaare moom mooy gën a metti, ndax bu boobaa moom mën na nga cee boole sax di daanu ay jël. am na xeeti jël yoo xam ne ngelawal jinne moo ko def, lu mel ni crise d'épilepsie ak yu mel noonu, ngelawal jinne daf koy def. ngelaw nag bu nekk ci saw yaram, mën ngaa yëg sa yaram yépp di metti woo taratar woo xam ne yow rek yaa koy yëg metti bi.
léeg-léeg it mën nay ruux saw yaram ngelaw da koy def. bari na ci xeeti tànk yu metti yoo xam ne ngelaw a koy def wala joggi liggéey wala yu mel noonu. ba tey ngelaw mën nay ëf sa biir bu fekkee ci biir bi la nekk, rawatina bu dee ngelawal rab léeg-léeg mën nay wal si biir bi nga yaakaar ne dangaa ëmb nga toogaat tuuti mu rees. loolu ngelawal jinne daf koy def, mooy biiru ngelaw. ngelawal seytaane wala ngelawal jinne mën na lay miir loo, mën nay metti sax sa bopp. ngelawal seytaane nag bul fàtte ne wala ngelawal dëmm mën nay muur say bët. am na ci xeeti ngelaw yoo xam ne bu fekkee waxtu timis nga génn ngelaw upp la say bët muuru, loolu bu ko gaaw a yóbbu ci ay docteur. ndax bu fekkee ngelawal dëmm la moom ñaare bu fekkee boo laalee dara ci yëfi tubaab rek mën ngaa jaare foofu daal di gumba, da koy bañ. bokk na ci nag lu am solo loo xam ne danga ko mën a teqale ndax feebar la wala ngelawal seytaane wala ngelawal jinne. bu fekkee am nga cuuraayul seytaane ñaare moom boo ko suuroo da ngay yëg sa yaram ni muy woye fa. bu fekkee ngelaw na ci sa yaram bu doon metti da ngay gis mu daal di sedd. bu fekkoon ne daawoo nelaw ndax mettit da ngay yëg ne da ngay nelaw ba yandoor. yooyu dinañ ci bàyyi sa xel bu baax bokk na ci li nga mën a li tax nga mën a ràññee ndax ngelaw nag ci yow wala déet. waxtu boo suuroo garabu seytaane dëgg fekk ngelawan ci yow moom da ngay yëg mettit wi ni muy wàññi ko. bu fekkee daawoo nelaw ngay gis ni ngay nelaw bu baax a baax. bul fàtte ne nag am na xeeti liggéey yoo xam ne ngelaw lañ koy def, rawatina ci wàllu kort, waaye boobaa it du génne ci wàllu jinne yoo xam ne dañ koy tawkiil muy def jëf jooju. yooyu dem na xeeti kort yoo xam ne ngelaw lay doon ñu ëf ko, ak ngelaw yi ngay faral di dégg ñu koy sànni jamonoy nawet ak jamonoy lolli. yooyu yëpp it léeg-léeg mu dugg doomu aadama ba sonal ko. waaye lu ci mën a doon rek boo jëfandikoo wàll garabam wala cuuraayam da ngay yëg ak tan bu baax a baax. ngelaw nag bu yàggee ci yow paj mi moom na nga xam ne doo ko yàkkamti, da nga koy topp ba keroog muy set ci yow wecci. kon mbokk mi ma doon laaj lii laa la indiloon tey jii moo fi jàppandi woon. kon nga wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci lu koy